voilà tey jeudi di maanaam alxames muy jeudi voilà jeudi di alxames ñaar fukki fan ak ñaar ci mois de février atum 2024 di fukki fan ak benn ci aw baraxlu atum junne ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ak ñaar plutôt di ñeent fukki fan yu noor ak ñaar tey looy baaxee mbokk yi jërëjëf imam di jaajëfal mbokk yi nañu wax nañu partagé tey abonné dee leen abonné tey partagé lu am solo la kon tey alxames ñaar fan ak ñaar ci mois de février 2024 di njëkk a baaxe mooy koo xam ne da ngaa jiite entreprise wala nga jiite kër wala sax nga jiite ab société bëgg ñëpp jox la ñëpp déggal la maam nga am baat ci ñoom waaw nga am baat loo digle ñi def ko loo tere ñu bàyyi ko waaw muy kan lii boo ko defee di jëlee la nangol te xam nga yaay adjoint directeur kon képp ku jiite place moo xam muy bitik nga jiite say xale moo xam muy quincaillerie moo xam muy station moo xam muy lu mu mën a doon daal loo xam ne si ne yow yaa njiit la nga bëgg ñu déggal la nga am ci ñoom baat am ci ñoom kilifteef ngay wax ñuy def ngay bàyyi ngay tere ñu bàyyi ba ci borom kër gi maam bisub talaata da bind Maalik yawmi diin da ko bind 241 fois bu ko defee mu takk incha allahu taala waaw yow yaa ko takk yow mi nga xam si yow yaa jiite danañ la déggal la wax danañ ko def te danañ topp sa ndigal loolu kilifteef la imaam képp koo xam ne si ne dafa bëgg bayre képp koo xam ne si ne ab liggéeyam dafa dellu gannaaw ab liggéeyam dafa yàqu dafa reculé wala ab liggéeyam di dellu gannaaw loolu dafay am koo xam ne day am ba mu yàgg amatul place am feesoon del ba mu yàgg mu commencé yaraax mu daan xëy daan wàccaale 15 000 léegi mu taxëy sa wàccaale 2500 yu mat te loolu dafay am imaam kon kooku da nga koy bindal fa inna mahal usri yusran inna mahal usri yusra da nga koy bindal juróom-ñaari yoon boole kook tàggum picc tàgg moo xam ne lalagul suuf ca kaw nga ko ajjee lakk ko def ci saafara si ak parfum misk sangoo ko juróom-ñaari fan bu doon ab liggéeyam dafa yàqu liggéeyam dana baaxaat bu doon ab liggéeyam dafa dellu gannaaw wala sax moom maçon la wala ab ouvrier ñi ko daan liggéeyloo léegi dañ ko bàyyi kenn liggéeylootu ko bam nar ko bàyyi wuti yeneen incha allah ñëppay di kaat imam képp koo xam ne si da nga am say noonu yoo xam ne dañoo dëkk ci di la liggéey duñ bàyyi dafay am ñoo xam ne si duñ bàyyi imam kooku dama koy digal na bind alam yaj'al kaydahum fii tadlil imam aka ne ko nit ñi li may joxe aaye ñu xam ko ak li may wax alam yaj'al kaydahum fii tadlil pexe yu mën a def dama koy sànq loolu lay bind imam ñaata la ko bind 11 fois bariwut fukki yoon ak benn moom it mu def ko téere takk wallahi noon bi dëkk ci di gas di la xaatim di yebbu saw tur ci sëriñ yi bëgg nga torox bëgg nga dellu gannaaw moom mooy dellu gannaaw moom mooy torox ndax noon bi nga xam ne moom nga dëkkal mooy yées nag noonu boo xam ne si ne booy nelaw ma ngay liggéey boo tàggoo dem daayira ba ma ngi lay liggéey boo ko wanee ginnaaw ma nga tibb sa tànk di ko def ci ndox mi ngay naan ak li muy togg ak lépp noonu boobu imaam da ngay bind àllam yi jàng kay dox fi tëdd lii fukki yoon ak benn sóoratu àllam tara ka takk imaam koo xam ne loxoom dafa bënn lu mu yor mu dem lu mu yor mu seey te xaalis bu bëree jaar ci moom waaye mënu cee dajale dërëm dañ koy bindal ci loxoom yaddullahi fawqa aydihim kese fawqa aydihim te lii sax imaam bu ko bindee sa loxo ñi lay gëlëmal loolu la laaj nga joxe ko wala ñi lay gëlëmal loolu la def loo nga def ko du mën ceew dara droite bi te tey ji boo ko defee boo yorugul loxo sax doo ma sa yor loxo billaahi yaddullahi tànk de pour loxo bi laa wax billaahi fawqa aydihim waaw sa koy sotu fàtte imaam ku bañ a tële ci giiru dundam na def lii ci ab jumbo xam lañ ko koy bindal kaaf yaa xayin saat billaahi pour ko bind waaw ñu ko bind même dana ko bind ci ndigg waaye bi dee ci ndigg day ànd ak xa miim xayin siin xaaf kaaf yaa xayin saat bi ànd ak xa miim xayin siin xaaf boobu ci ndigg boobu bu ci jumbax bi boobu kun ko defal du mos a tële te it duñ ko mën a takk xala ba ilaa yawmi diin ba keroog muy sàngo suuf kenn du ko mën a takk xala imaam ku ban ca topp la boo sol sa daal dee ko sole nii bismillahi iyyaka na'budu sol bu ndeyjoor bi bismillahi iyyaka wa iyyaka nasta'in kenn du la mën a catu imaam koo xam ne si ne yaram dafay diis moo xam dañ koo sëf wala sax dañ koo liggéey ba yaramam diis nga xam ne day tëdd rek na wut ñetti nen
nen bu ne mu bind ca inna barsa rabbika la sadid boo defee mu jàmb saafara sa mu baxal nen ya xolli ne jëfandikoo ndox bu seddee mu naan ko incha allah taala day dindi yaram diis. ku bëgg bayra mbooloo góor ak jigéen nag ñëpp da nga bind sooratu Xuraysh ay Xuraysh li ma ci yor imam danaa ñëw ci émission boo xam ne Xuraysh rek ni ma ko defee woon ci Yaasin sooratu Xuraysh baxda kulli aaya nga bind wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa nga bind ko ñetti yoon bu eggee imam waaye nag boo ko bindee ba noppi da ngay jënd ak ginaar nga saraxe ko ginaar nag doo ko rey da nga koy jënd rek daal di koy joxe noonu boo defee nga wut parfum misk ak parfum saxfaraan nga def ko ci saafara sa di ko sangoo kuy mballu benn yoon nga ko bind kuy mballu na bind fatiha bu eggee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu baam ko 99 moo jàpp asmaullahil husna bu ko defee mu koy naan boole ci ndox sam-sam day bàyyi mballu ga insha allahu taala képp koo xam ne ay bëtam dafa lëndëm suñ maam yi suñ yaay yi suñ baay yi nga bëgg say bët leer wallahi lii day leeral ay bët dañ ci naan di ci sëlmu allahu rahmanu ngay bind 14 yaa sakuuru 14 fois jàmb ko di ci naan di ci sëlmu day leer ay bët bu dee koo xam ne dafay tabax bëgg tabax bi gaaw day bind rafahaha samkaha fasawaha loolu lay bind rek 70 fois bind baatu allahu akbar 70 fois bo imam bu ko defee suul ko famille tabax bayre bukki joxe woon nañ ko bayre bukki mu bayre boo xam ne ku amul kaaraange bu ko def du ma ci jaar sax waaye ku bëgg bayre bu ànd ak ubbeeku da ngay bind alam nasra ñetti yoon alam nasra ñetti xayin moo ci nekk xayin nga ubbi ko def ci sa tur ak sa sant imam bu ko defee nga wut xorom ak suukar ak xorom poole def ca sangoo ko ñetti fan wut suuf soo xam ne mbooloo dafay faral di toog lu mel ne jàkka wala marché wala garam place def ko ca incha allah da nga am bayre góor jigéen ku ne ci ay xat-xat di dellu gannaaw ne ci ay xat-xat di dellu gannaaw imam na bind lii day bind in tastaftihu faqad jaakum fath 70 fois bind fa xasallahu an yatiya bil fath 70 fois bind inna fatahna laka fathan mubinan 70 fois isa jaa nasrullahi wal fath yaa ngi comprendre yaa ngi dégg fath yi ku ne ci ay xat-xat munoo am dara dëkk bi dëgër loo jaay mu des ci say loxo nga ne ci ay jafe-jafe bindal yii daati ci teg nasru minallahi moom it wa fathun qarib 70 man ko foo def boo paree nga boole ko juróomi parfum yu bokkul dana ca laxas jaan mais leket gi baax na de yii leket gi effet la def leket gi effet la def bu rëy a rëy ma laxas jaana xam naa ñi déglu naa ci la boobu laxas naa ci jaan doo ma wax yéen ngay boole mais kii nee na nu mu tuddati libaas nee na jaan yi dafa jeex wala kalkal imam boobu lan koy booleel naa ndax nag may naa yu bari nag boobu nag faaw mu raf ci galgal waaw boobu ku bëgg moom na woote ci numéro imam 77 816 50 24 wala sama numéro 76 381 35 imam koo xam ne man yim dafa woyof man yi mu woyof man yi mu feebul ndax man yi bu feebulee borom du mën a doom xam nga imam man ñu bëri man yi mu woyof dañ koy jaawale ak tële bokkuñu tële mooy sàkkare si mënu dara man yi mu woyof borom sàkkaram dana jug dana dëgër kéng waaye nag man yi mu na war a dëgër da koo dëgër na war a fare da ko fariwul ñu bëri nag dañuy maanaam xam nga ñu bëri affaire yi maanaam dafa laaj xam ñu bëri dañuy gis ku tële ñu koy bindal borom lu dindi man ni mu woyof gis ko dindi man ni mu woyof ñu koy bindal gaaw a daanu te bokkut benn bokku ci ki amee man ni mu woyof imam dañ koy digal mu bind fatihatul kitab mbind mu wér fatiha benn yoon wut ceeb sebeti ko jël fatiha ba mu bindoon ci kayiro jàmb ko ci sebeti bi nii ba mu yàbbi ci bu ko defee ceeb boobu imam mu nàkk ko def ko nàkkee ceeb ndox ma mu jàmboon fatiha ji moom lay naan nakkay ceeb yooyu mu koy lekk diiraa juróom-ñetti fan wallahi alxasim dafay wér pelek day amaat man ni mu baax moo xam si ne bu ànd ak soxna bu ànd ak jigéen day daal di am doom incha allahu taala kon xam naa mën nañoo yemandi foofu waaw ba beneen yoon incha allah léegi